asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar ibn Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo am mbégte di leen yëgal ak di leen woo ci màggaluk ñaari rakkay Ndar yi muy doon ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Cheikh Jëmbu Fall xalifa général des Baye Fall ku ne xam na ne at mu nekk bésub 3 septembre Maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu koy jagleel at mu nekk ñuy tànn kenn ci waa kër Cheikh Ibra Fall yi ren ji ñu jagleel ko Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar xalifab Serigne Abdoulaye Fall Ndar ibn Cheikh Ibrahima Fall sëtam bu baax bi wàccul yoon wa baayam tegu woon yoon wi maamam jaaroon di Serigne Cheikh Bintou Fall mooy woo jullit yëpp képp ku yaakaar Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul rawatina mbooleem ku yaakaar Maam Cheikh Ibrahima Fall ak képp ku sukk jébbalu ci way juróom wa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar convoi bi lundi 3 septembre lay départ bu 9h jotee ma ngay déparé ca kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ga ca Jannatul Mahwa ca Touba Serigne Cheikh Bintou Fall xalifab Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar di ko yëgal mbooleem jëwri nag fédération daayira Mame Seynabou Ndiaye ci réew mi ak ci bitim réew di ci woo taalibe yi nekk Touba ya nekk Ndar ya nekk Jolof yi nekk Ndakaaru ci gàttal yi nekk ci Sénégal gi yëpp ñoo ngi ñaan képp ku fa teew yàlla na yàlla guddal saw fan yokk say xéewal ci barki Serigne Touba. nee ku am na ma gërëm ku ñàkki na ma xarab nee na coow li mana